ngaari maam mu seexal ko seexal doom ja mooy kanu la bu ngeen ko xamul moo di sëriñ Laamine bàyyi sëriñ ma desi la ku doon laajte maam seti yaa ngi yéene di géej Mbambulaan la ca maam set yaa koy jël ñey bu juree soo ma baan ñay waa nga ci lawunte man de bëgg naa leen maam Tamsir Buubu Silla mi ngir ni mu mel baax di bu dul weesu baax ma xam ne sëriñ ci la jàll na fa alim la woon afis la woon bale faris mel ni moom jafe na tabla yaaram la wax leen waxayaratu Seex Madi Silla Sëriñ Babacar Silla jaaraama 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 yaay doonay Sëriñ Lamin Silla sa baay jaaraama Sëriñ Bamba waxoon na ni mboolem axlu ci la turaan bu dur ko nag Mbàkke ñooy teg ndool fa yàlla Cheikh Abdoulaye wax nga dëgg wax day tungoom seere sëñ Bamba nee na ku sant Silla mboolem lu jokku ci ñoom yàlla na leen yàlla fay fii nu ne fa fala ku sant Silla amul mbeli te bu seyu sew yéen ñëpp ay tànn ngeen foog laa si sant yàlla ku doon laajte maam set yaa ngi bala jërëjëf waaw jërëjëf jéggante kàddu yooyu bëgg a dog waaw yéen da ngeen a yàgg baax muy sëñ ci la tafsir ak sëñ Masamba Xari Silla ak sëñ Mañaaw Silla keroog ba sëñ Moustapha nee na ma sëñ Lamine nee na ko ba ma yeggee maag bàyyi siyaar Sëriñ Tuubaa ba noppi mu toog fi moom di waxtaan ak moom ba yàgg mu am ku mu woo ni ko sëñ ci la tafsir mi de yóbbu ko daaray kaamil dalal ko fa daal ni sëñ ci la de xanaa yow ku la yóbbu daaray kaamil du sa xol sedd na mu ni ko waaw Mbàkke suñu borom dogal ñu toog fa ba xam ni sëñ bi kër gi ñëpp reer na ba noppi bu julli nañ ba reer sëñ Lamin ni ko bàyyi mu ni ko Mbàkke mu ni ko ku baax ki day saa bu masaan toog ba waxtu wi daana génn waxtaan ak mbooloo mi mun ko bilaay góor kon nan génn na dem xaaraane waxtaan woowa ne bi ñuy dugg ci kees gi Sëriñ Tuubaa nekk mbooloo mi ñu ngi génn ci kees gi waaye taxul sëñ ci la tafsir dëpp ne sëñ Lamin ne ma topp ci moom rek bi ñuy dugg ci kees gi daanaka ñaari nit lan fi fekk ñu taxaw fee mel ni ñu waaru nu yegg ca ñoom ñu muy sëñ ma ñaaw Silla ak sëñ ma Samba Xari Silla sëñ ci la tafsir ñetteel leen ak sëñ Lamin mi ma àndal muy ñetti baayam ñu ne ko sëñ ci la nuyoo moom sëñ ma ñaaw ni ko sëñ ci la waxtaan wi doy na waar lool war nga ko fekkee fi ne ñu nga xam ne dañuy dem ci barab yooyu di jëfandikoo ndox mi ba mandi noonu la waxtaan wi def fi ne danoo mandi mu ne ko billaay góor waxtaan wi doo nga laa doon xaaraan si sëñ ma ñaaw ni ko nigal ma làmbatul la sëñ bi ndax foo ko masaa làmb daj ko daal di dem ba ca wetu baraag ba daal di nuyoo ni ko sëñ ci la tafsir day moo ñëwoon Mbàkke di xaaraan si waxtaan wi fekk nga fatu dara yënguwul mu ñaareel kàddu ga dara yënguwul ba kàddu ga ñetteelee la sëñ Tuubaa ubbi fenêtre ni ana ñu nekk fii ñun ko Mbàkke nun noo fi toog ñu daal di nuyoo moom Silla Mbàkke Silla Mbàkke Silla Mbàkke ne sëñ Lamin nee na Sëriñ Tuubaa di waxtaan ak ñoom ba leen waaw yéen ñi nu ngeen def ak alxuraan ñu ne ko alxuraan day wax ko lañ ca xam bind nañ ko jàng nañ ko tare nañ ko bind kaamil ay kaamil waaw mu wax leen ab aaya
alif laam miim ba ca mu fi xoona ja ne ana nu ngeen koy firee ñu wax ko ca la ñu xam mu ne foogal naa ni di seen xam du weesu foofa daal ni yéen kët xam naa ne mun leen a bàyyee am mooy yàlla gi ne suñ laa ne dafa tiit bëri pour xale ca suuf ngir la Sëriñ Tuubaa def ci ni mun wax ni mun leen a bàyyi mooy yàlla mooy ni ñuy firee rek te yem ca nekk Sëriñ Tuubaa araf mu toog nag baat bu nekk su ko firee dina ci firi fukki firi yéen ak ñaar yoo xam benn bokku ci morom ma te mosuñu koo dégg waaw waaw kenn mosu koo dégg c'est la gare waaw waaw baax na am bisimilah am yóbbaale dafay aw fit daal di ko jërëjëf si la jërëjëf Mbàkke liñ yett yi fi taxane jóg yëpp ah si aussi dafa bëgg ah waaw mu ne ko sant si la sant gi nag moo di nun ñii li nu am ci alxuraan ak su néew ba koy laata am daara ju ne toog nan fa ba bi ñuy laata samp kër am nañ ku ci nekk am na ñeent fukki at door a samp kër te nu gis ci sa kër gii ñoo xamante ne am toll nañ ci fukki at ak juróom te mokkal alxuraan sëriñ bi ne ko loolu de du ci ñoom ci nun ñii la waaw mu ne ko li ma leen di ngeen yàgg am cër sëriñ Tuubaa ni leen sëñ ma ñaaw ni ko nun ñii di ñu ñuy wax ay doomi soxna nu sant si la ku ci nekk suttal ngoj ci ndabam loo xamante ni soxlaatu muy yër dabul kenn mun ko yéen nag da ngeen a bokk ci lansaar su ko lansaar ku ay sédd na leen waaw kon da ngeen yàgg amul cër jërëjëf sëñ Moussa maa ngi lay jégalu ñetti kàddu yi may wax ndax bëgguma a jël micro bi waaye dama ci bëgg a jox ab seede joxe waale ko waa Xombal gépp ak waa Cina Cheikh Faye mii dama bëgg lépp loo xam ne dañ koy séddale mu jëm ci suñu famille ñun nan ko jox dina ko séddale lépp loo xam ne dañ ko jox ci wàllu jamara la xawma politique yi nan ko jox ku ne dina jot wàllam ndax dañ ko fa jox ay kaye fekk may soogu ñëw école tijji kaye yooyu man bu ma ko joxoon danaa ca jaay lu bari danaa ca joxe séddale ci mais danaa ca jaay wala mu ut ku ma ci jaay parce que bu ma gisee ñu may jaay kaye dina ni kaye ma gars yi jox ma séddale ko waa ginnaaw laay laa jaay mais defu ko kaye yi séddale na ca ba ci lëwunte te booba soxla nan ko lool ndax école bi bëgg ubbi nga fëgg nit koo xam ne xamut lu xew nga yëkkati fukki kaye ak ñaar gone gu nekk ni ko jox ko loolu lu am solo la kon lépp luy séddale ci Xombal ñu ngi leen xamal daal ku ko teg ci loxoom ku ne dina jot wàlla wasalaam. sëñ Abdou Aziz mais Mbàkke noo ngi lay siyaar di la sant te ñaan saa borom guddal soo fan sëb cër ci Sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla sàmm wattu ko aar ko ba nga def ci loo ci bëgg a def ci barka borom Tuubaa nga ànd ko sa bokk yépp waaw ndax kat bés bii sagal nga ko ñaari yoon sa jotaay bii doy na ci sëkk sa njaboot gi nga àndal doy na ci sëkk waaye démb rek akarama naa si nga bokk nga fekk bëgg ngaa bokk si ñu gën a tëdd si nit ñi fooy taxee laax da ngay ragal yàlla kon lépp da koo tënkoon si sarti ragal yàlla ak a ngëm ak a tuub te ku ne xam na ni maanaam tuub tamit mooy mayee lépp ndax wastaxfirullaha inna allaha xafurun rahim yàlla nee na jéggal leen yàlla ndax yàlla mooy aji jéggale mooy aji yërëmi mbugalum yàlla li muy tar yoonu ko tooñut dasaa nekkut te innal mujrimina fi asaab jahannama xaalidoona nee na tooñ kat yëpp sawar lañ jëm wa ma zalamnaahum walakin kaanu hum saalimiin fi ne yàlla tooñut kenn nit ñee koy tooñ dem ba ne ko duut baaraam nag di tëj jumaa yeeg yëpp
kon mel na lii fi xew maanaam ñàkk a dellu si yàlla képp moo ko waral kon Mbàkke nga ñaan ñëpp delluwaat si yàlla ndax yàlla saafara waat lépp te maa yu jadlu fi ayatillahi ila lazina kafaro wala lazina kafaro wa kasabo bayatna ulaika ashabul jahim ñi nga xam ne ñi ngi werante si ndigali yàlla yi ak tereem yii di ko kirtigi sama borom nee na ñooy ña nga xam ne ñoo na ma dem sawara te inna lazina xaalu rabbana allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna ña nga xam ne wax nañ ni yàlla mooy seen buur mooy seen borom sax si ak njub yàlla nee na ñoom lu mu dajal tey ak ëllëg ulaa'ika ashaabul jannati xaalidina fiihaa jazaa'an bimaa kaanu yaxmaluun rekk lay doon te inna lazina xaalu rabbana allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim malaa'ikatu allaa taxaafu wa laa tahzanu wa abshiru bil jannati allatii kuntum tuu'aduuna sama borom nee na ñi nga xam ne wax na si àdduna ni yàlla mooy seen buur daa ko wootee daa ko wanewoo daa si jihaadu nafsi sama borom nee na ëllëg yawmal xiyaam ay malaayika yërmande laay wàcce sa ñoom ñiy dikkee dala seen xel mi naan leen dal leen tey ngeen baax tey ngeen tedd na ngeen xam ne kat yéen waxoon si àdduna ni yàlla mooy seen buur caabi àjjana yaa ngi nii xool leen àjjana yi fu gën a neex ngeen dugg fa fii leen yàlla y terale kon nag loolu nga ñaan ba tënku sa te mooy njub gi ak ragal yàlla gi kon nag mel na ni jataay bii du asaar suñ maxtaar am na si loo xam ne lott nañ si wax ko waaye boo fi nekkee lépp mat na suñ assisi bi fi nee lépp mat na ak suñ Mbàkke Sylla politiciens yi moom santoon naa leen waaye naa leen gën a santaat si seen taxawaay bu rafet suñ bii ngeen wuy si mel na ne ñun ngeen wuy si ndax moom léppam ci la bis bii mel na ne suñ bis la ñoo ko woote kon mel na ni yéen ñun ngeen wuy si ba tey lépp génnut ci la waaye nag maa ngi ñaan bu baax a baax li nga xamante ni yéen a ngi koy yuut te bëgg see jot bu ngeen si jotee ngeen xam la askan wa bëgg ngeen def ko waaye li xew léegi bëgg am réew waxat askan ban jox leen ko ngeen jël seen doxeenaw bopp askan wi sonn loolu ko def dajeeg yàlla ëllëg kon nag li nit ñi bëgg dee leen ko def loolu maa ngi leen si ñaax bu baax a baax te leen wax ni ngeen gën see bàyyi xel bu baax a baax te gën see góorgóorlu te xam keroog maanaam ba nu wëree réew mi bay dikkaat di Sëriñ Sall di dikk lim àndaale si pepp ak maanaam mboq ak bësi ak gerte lenn lu si nekk ay tonda ay gétti fas ak gétti mbaam ak gétti xarit lépp maanaam bi mu dikkee maanaam tournéem boobee lam fa jële woon maanaam si gerte ak lam fa jële woon maanaam si suuna moom la njëkk a bay si àddina ba mu jógee ci la daa dem got sanc ko dem xaabaan sanc ko ba mu jógee ci la njëkk a sanc ay daar pepp moom jële woon foofa ak gerte gam fa jële woon ci la moom la njëkk a bay si àddina moo barkeel ba léegi nii kon si Moussa Sall ñëw na ci la bu yàggu dëgg lan na ko te xam na nga ni maanaam ci la mboolem loo xam ne nii teg nañ si loxo rek yàlla mën na saa teg loxo kon Serigne Saliou it moom jaar na foofa waaye kon ñi ngi ñaan bu baax a baax sama borom faj aajo yëpp si barkeem mag ña nag barkeem